asalaamualeykum wa rahmatullah. ca jamono ji jiitu dafa am benn soxna soo xam ne ku ñàkk la woon jëkkëram génnoon àdduna dal di koy bàyyee ak doom joo xam ne ju ndaw la te bàyyeewul ko alal bàyyeewul ko commerce bàyyeewul ko dara loo xam ne dana ko mën a dundalee doomam ji. doom ji nag mu ngi tuddoon Suleymaan. soxna si daan liggéey nag daan ràbb ay yére yoo xam ne mu ngi ko daan defaree ci coton daan ko jaay jigéen ñi di si ut loo xam ne moom lay dundalee doomam ji. mu nekk ci noonu nag ay at yu yàgg di dundal doomam ji nga xam ne moom rek la ko yàlla warsagal daanul ko xeeñ lenn ba doom ja mujj màgg nag nekk ak waxambaane woo xam ne waxambaane wu dëkkër la. benn bis ci bis yi Suleymaan tëdd di nelaw ci noonu muy nelawee rek mu daal di gént nag ci ay nelawam mu takk doom ji jigéen ju àttekat ba nekkoon ci dëkk ba ñu koy wax qaadi. kilifaay dëkk ba yépp ak borom daraja yépp ñëw di ko ndokkeel nag ci takk gi nga xam ne takk na ko doomu qaadi yi. ci noonu rek mu daal di tiit dal di yeewu ci ay nelawam bi mu yeewoo rek mu daal di dem nag directe ci yaayam. ba mu demee fekk ko mu nga toog ci kanam taal ba di togg mu dal di ñëw nag toog ci peggam na ko sama yaay man de dafa am càkkutéef boo xam ne moom lay sàkku ci yow pour nga defal ma ko. yaay ja dal di koy tontu nag na ko mbaa jàmm la kay yow sama doom mu ne ko jàmm la kay mu ne ko man daal li ma bëggoon mooy nga labatal ma benn xale bu jigéen boo xam ne daal dama ko bëgg trop bëgg mu nekk sama soxna. yaay ji na ko luy tere yow sama doom léegi màgg nga nekk nga waxambaane wu dëkkër mu ne ko waaye nag kan nga xalaat ban jànq nga bëgg ma labatal la ko. doom ja dal di koy tontu na ko man daal doom ji jigéen ju qaadi moom laa bëggoon nga labatal ma ko mu nekk sama soxna. ci noonu rek yaay ja dal di jël loxo ba dal di koy dóor ci dënd ba nag ngir ak tiitaange na ko yow sama doom ndax da ngay caaxaan wala da ngay fo. doom ja dal di koy tontu nag na ko sama yaay caaxaanuma de ci sama dëgg laa nekk doomu qaadi moom laa bëgg nga takkal ma ko mu nekk sama soxna. yaay ja dal di koy tontu na ko yow doomu qaadi lan nga koy labatee yow amoo alal amoo daraja kooku du sa maas papaam du maas ak sa papa kon yow boo koy takk ci lan nga koy takkee. waaye nag doom ji dal di sëgg rek dal di nuur ci ay kàddoom na ko sama yaay man daal doomu qaadi yi moom laa bëgg. yaay ja dal di koy naxee nu nekk pour bëgg ko siy génne waaye nag taxul doom ji dal di soppi ay kàddoom. ci noonu la yaay ja dal di ñàkkee pexe nag dal di dem ci kër qaadi yi ba mu yeggee fekk ba soxna si qaadi yi soxna sa dal di koy recevoir nag dal di koy dalal bu rafet laaj ko nag na ko lan moo doon sa aajo. mère ba dal di koy tontu na ko man de sama doom ju góor ji moom laa bëgg a labatal sa doom ju jigéen ji mu nekk soxnaam. ci noonu nag jabaru qaadi bi dal di koy xool ak melokaanam waaye mu gis mu nekk soxna soo xam ne soxna su yiw la yore jikko joo xam ne jikko ju rafet la. léegi nag bëggul koy gàccal bëggul koy rusloo mu ne ko waaw kay luy tere loolu mën a nekk. ci noonu rek soxna si qaadi yi dal di jóg dal di digal mbindaanam na ko mu indil ko lenn si ceeb ak dugub dal di ko koy joxal soxna si mu yóbbu ko ca këram pour mu dundee ko mook doomam. walis nag mu koy tontu ci càkkutéef gi nga xam ne mu ngi ko doon sàkku ci moom. ci noonu la yaay Suleymaan dal di walbatikoo nag dellu ci këram. ba mu demee ba janoog doomam dal di koy wax na ko yow sama doom gis nga gàcc gi ma dal yépp ak toroxal giñ ma toroxal kenn waralul ko kurul yow ndax jabaru qaadi yi jëflanteeg gi mu jëflanteeg man tey dafa mel ni man dama demoon ci moom di ko yalwaan wala di ko saraxu. dafa mel ni daal dafa ma bëgg a wax ne yow ak sa doom duu leen suñu nawle duu leen suñu maas. déglu ma yow sama doom gis nga li ma bëgg ci yow mooy sa xelaat bii nga xam ne kenn xamul foo ko jëlee nga daal di koy génn ci sa bopp bi. ci noonu nag doom ja daal di mer daal di wëlbati ko nag dellu ca néegam ànd ak njàqare ak tiis gu métti. ba mu demee nag dal di toog ci lalam di xelaat ba nelaw dal di koy not nag mu dal di nelaw bi mu nelawee rek ci la dal di géntaat nag yoonu ñaareel kem gént ga mu géntoon rek mu takk doomu qaadi yi kilifay dëkk ba yépp ñëw di ko ndokkeel si nag. bi mu yeewaatee ci ay nelawam rek ci la dal di jubalewaat yaayam directe ba mu demee dal di koy wax na ko yow sama yaay bu fekkee delluwaatoo ci kër qaadi yi dal di may labatal doomam ji jigéen ja booy boo nga xam ne danaa bàyyi sa kër gi dootoo ma gisati mukk ba abadan. yaay ja dal di mer nag dal di koy wax na ko yow sama doom lan moo la dal yow dangaa dof wala jinne daf la jàpp ndax yow ñàkk gi nga xam ne moom la ñuy dundee doyut la ba nga nar maa indilaat yeneen jafe-jafe yokk ko ci ñàkk gi nga xam ne maa ngi koy dundee. ndax dëkk bi amul beneen jigéen bu dul doomu qaadi yi ba nga topp ci doomu qaadi yi rek mel ni moom rek moo fiy jigéen. soo bëggee mën naa laa takkal benn xale bu jigéen bu rafet boo xam ne doom la ci kenn ci suñuy dëkkandoor xale boo xam ne dara manquéwul ci moom koo xam ne sa nawle lay doon. waaye doom ji dal di koy tontu nag na ko man daal du ma takk kenn kurul doomu qaadi yi rek moom laa bëgguma keneen kurul moom. mu ne ko yow sama yaay
ndax dangaa bëgg ma xaru dee benn yoon. bi yaay ji déggee doom ji wax loolu rek mu dal di tiit nag dal di ragal doom ji xaru, xol ba commencé di lox ci saasi rek mu dal di génn nag delluwaat nag ci kër xaadi yi beneen yoon. bi mu yeggee bi ko jabaru xaadi yi gisee dal di yéemu nag, waaye nag mu dal di koy laaj na ko lan moo doon sa aajo. yaay Suleymaan dal di koy tontu nag lam ko tontoon rek yoon bu njëkk na ko man de sama doom ji góor ji moom laa bëgg a takkal sa doom ji jigéen ji. ci noonu nag jabaru xaadi yi dal di gëlëm nag xamatul lan lay wax, waaye nag mu dal di xalaat ab diir dal di koy tontu nag na ko sama doom ji de papaam moo méngoo ay mbiram moo ko sañ a maye, waaye man sañu ma koy maye. te lii nga may laaj moom mënuma la see tontu, papaam rek moo la si mën a tontu. mu ne ko léegi daal li ngay def mooy waxal sa doom mu demal boppam ca xaadi yi, ndax kat sama doom ji papaam mooy kilifa gi nga xam ne moom moo ko war a maye. ci noonu nag yaay Suleymaan dal di koy tontu na ko dégg naa li nga wax te bu soobee yàlla dinaa ko jotal sama doom. ci noonu la walbatikoo dal di dellu nag ca kër ga. bi yaay ji demee ba àgg ci kër ga rek doom ja dal di jonoog moom na ko sama yaay lan nga jëlee nag ci kër xaadi yi lan la tontu. yaay ja dal di koy tontu na ko jabaru xaadi de lu mu wax nee na yow nga demal sa bopp ca xaadi yi labatal ko sa bopp, ndax kat xale bii nga bëgg papaam moo méngoo ay mbiram te moo ko mën a maye. ci noonu rek Suleymaan daal di tontu yaayam na ko loolu la wax bu soobee yàlla suba dinaa dem ca xaadi yi ñaan ko doomam ji, ndax sama yaay da nga yaakaar ne dama ragal xaadi yi ragaluma ko de. ci noonu la Suleymaan dal di génnee dal di dem nag ca tribunal ba fekk xaadi ba mu ngay àtte mu dal di toog xaar ko ba mu pare mu dal di yegg ci moom nag dal di nuyoo. ba mu nuyoo ba pare xaadi yi dal di koy fay dal di koy dalal na ko lan nga bëgg yow sama doom ak lan mooy sa aajo. Suleymaan dal di koy tontu na ko yow xaadi yi man de tey dama laa ñëwal ngir bëggoon a labat sa doom ji jigéen ji mu nekk sama soxna. ci noonu nag xaadi yi dal di koy tontu na ko agsil ak jàmm. yow yaay doomu kan sax. Suleymaan dal di koy tontu na ko man de maay doomu diw ak diw. ci noonu xaadi yi dal di koy tontu na ko yow sama doom man de xawma sa papa fan lay liggéeyee. mu ne ko sama papa de dafa génn àdduna waaye nag mu ngi daan liggéey ci nit ñi. ci noonu xaadi yi dal di xalaat ab diir ba mu yàgg mu ne ko yeggsil ak jàmm dalal ak jàmm. ci noonu nag Suleymaan dal di jommi dal di gëlëm nag mu ne ko loo bëgg a wax foofu da nga bëgg a wax ne nangu nga d'accord nga. xaadi yi na ko waaw d'accord naa kay. mu ne ko waaye nag ci ab sarta sama doom ji balaa mën a koy may dama lay tegal ab condition boo xam ne soo ko matalee ma may la ko, soo ko matalul nag duma la ko may. mu ne ko man nag laajuma la or laajuma la xaalis laajuma la wurus, lenn rek laa bëgg mooy nga indil ma histoire góor goo xam ne day jaay koko ci mbéjum kanam. bu fekkee daal indil nga ma histoire bii boobaa dinaa la may sama doom mu nekk sa soxna. te nag wax jii ma la wax yàlla seede na ne lu dëggu ci man la. saa boo ma nettalee histoire bii ba mu mat sëkk rek dinaa la may sama doom. ci noonu la Suleymaan dal di tàggatoo xaadi ba dal di wëlbatiku nag dellu ci kër ga ànd ak mbégte ak kontaante gu jéggi dayoo. ba mu yeggee ci kër ga yaay ja dal di koy laaj nag na ko lan nga jëlee ca xaadi ba ndax d'accord na. Suleymaan dal di koy tontu na ko waaw kay d'accord na de waaye daf ma tegal ab condition bi mooy mu ne ma indil ko histoire góor goo xam ne day jaay koko ci mbéjum kanam. ci noonu rek yaay ja dal di yooxu ci kawam na ko yow histoire bi fan nga koy jëlee histoire bu yéeme bi ndax xam ne xamoo sax ndax am na wala amul. waaye nag doom ja dal di koy tontu na ko bu ragal yow sama yaay ndax palaasi naanukaay kafe yi nekk ci biir dëkk bi am na ay nettalikati histoire yi fay toog mën naa am ñooñu danañ ko xam soobi yàlla danaa dem ci ñoom ñu nettalil ma ko ma dal di ñëw nettalil ko xaadi mu may ma doomam ji. ci noonu la Suleymaan dal di génnee nag dugg ci biir dëkk bi dem ci benn place bu nekkoon ci dëkk ba nit ñi daan fa dajee di naan kafe di fa waxtaan mu fekk fa ak góor gu mag goo xam ne mu nga toog di nettali ay histoire nit ñi wër ko muy nettali ay histoire yu yéeme. Suleymaan dal di toog nag ci peggam góor gi di nettali ba yàggal. Suleymaan dal di koy nuyu nag góor ga fay ko mu ne ko ndax xam nga histoire góor gi nga xam ne dafay jaay koko ci mbéjum kanam. bi mu waxee loolu góor ga dal di yéemu nag na ko histoire bii de mosaguma koo dégg ci sama dund te lii de yaakaaruma ne kenn xam na ko kurut sëriñ yu mag yi. mu ne ko yow daal léegi dara warul la lu dul nga wëreelu ci biir dëkk bi topp place yi nga xam ne moom la ñuy naanee kafe dal di ko fay gëstu mën naa am da nga dajeeg sëriñ boo xam ne xam na ko. ci noonu nag Suleymaan dal di sant góor ga tàggatoog moom dal di génn nag ci place ba dugg biir dëkk bi nag topp mbedd yi ak quartier yi di laajte bépp place bu mu fekk nit ñi dajee rek mu dal di leen koy laaj waaye ku mu laaj rek mu dal di koy wax na ko histoire bii de mosuma koy dégg. mu dugg dëkk bi di wër ba sonn mënatu da dox nag mujj toog nag ci pegg yoon bi ku ko romb rek mu laaj la
waaye kum laaj rek nga ne ko xamuma histoire bi mu toog nag ba benn góor gu mag dal di koy romb nag ba mu ko rombee mu dal di ko koy laaj waaye bi mu ko laajee góor gi mu ne ko histoire bi de mos naa koy dégg lu yàgg mu ne ko waaye nag borom histoire bi nekkul fii yëpp de yaakaar naa daal maa ngi ko doon dégg Égypte wala Irak ci noonu nag Souleymane dal di kontaan na ko man de xaw ma sax naka laa lay sante yow góor gi ci noonu la dal di wëlbatikoo rek ànd ak kontaante dal di dellu nag ca kër ga ba mu yeggee dal di janoog yaayam na ko sama yaay histoire bi nga xam ne moom laa doon gëstu gis naa ko xam bu soobee yàlla danaa génn ñib si indaale histoire bi dal di koy nettaleel qaadi mu may ma doomam ci noonu nag yaay ji dal di kontaan na ko yow sama doom fan nga bëgg a dem ndax kat quartier yi nekk ci dëkk bi dafa bëri ban quartier nga si bëgg a dem waaye doom ji dal di koy tontu na ko borom histoire bi de nekkul fii ci quartier yi dëkk bi de nekkul sax ci dëkk yi ñu wër benn góor gu mag wax na ma borom histoire bi mu nga Égypte bi yaay ji déggee loolu rek dal di jël loxoom dal di koy dóor ci dënd bala ngir ak tiitaange mun ko yow nag ngay tukkee ci réew moo xam ne xamoo ko te yow ba nga juddoo ba léegi quartier bii nga nekk mosoo génn dëkk bi waxuma la nga naan dangay dem Égypte waaye doom ji dal di koy tontu na ko sama yaay nga fii àdduna kenn mënu fee am lu baax ci lu dul coono te bu soobee yàlla coono bi lu mu métti ak lu mu jafe-jafe man mën naa koy supporter ngir lan ngir mbëggeel gi nga xam ne bëgg naa ko doomu qaadi bi ci noonu nag yaay ja dal di rëbb doom ja dal di koy wax na ko yow sama doom kanaa jafe-jafe yi may jànkuwante ak coono yi may jànkuwante doyut la ba nga mel ni koo xam ne dañ laa liggéey ci doomu qaadi bi benn jigéen kese war naa tax nga bëgg a rey sa bopp ngir xiif ak mar waaye nag yaay ji taxaw ab diir mu dal di jéggalu yàlla ne sama doom ji daal bàyyil ma bàyyi ko rek mu dem mën naa am bu demee Égypte yàlla dana ko fa xéewal mu am fa ab liggéey boo xam ne dana si mën a jàpp ba fàttee doomu qaadi bi te noonu la yaay ja dal di lebee xaalis nag ci ay dëkkandooram ba pare dal di siy jënd ab sërite ab yóbbal bu mat dal di koy jox doomam ji ngir mu yóbbaale ko nag ci tukkim nii ci noonu nag mu dal di jël la des sa xaalis ba pare dal di koy dugal ci biir saag ba dal di koy takk jox ko doom ji dal di koy wax na ko nag yow sama doom man de ku ñàkk laa amuma dara manuma lenn lurul ñaanal la yàlla nga dem ak jàmm dikk si jàmm mu ne ko maa ngi lay dénk bu fekkee dem nga ba tukki mi jëfe ak yow xamatoo foo jëm na nga dellu siaat fii nga xam ne moom nga béye ko woon bul teg sa bopp mukk loo xam ne àttanoo ko ci noonu nag doom ji dal di koy dël na ko bu soobee yàlla dénkaani yii nga wax dinaa ko sàmmante ak moom ci noonu la dal di tàggatoo ak doom ja nag waaye ñi ngay tàggatoo ay rongoñam mu ngay tuuru ndax doom ji ba mu juddoo ba léegi mostu génn ca quartier ba rawatina nag mu naan mu ngay wayaa si Égypte gu sori gii nga xam ne xamul sax ndax doomam ji dana del sihaat ci ay loxomam déet ci noonu la Souleymane dal di sooboo aw yoonam nag ànd ak dogu goo xam ne dogu gu mag sëkk la jàpp ne nag moom ci diir bu gàtt dana dem Égypte del sihaat ak histoire bi nga xam ne moom la Xaadi sàkku ci moom ngir mu may ko doomam ji mu dal di topp àll bi nag ànd ak njëgg mi nga xam ne dañ doon jënd ay marchandises di dox jëm Égypte léeg-léeg mu war waaye léeg-léeg itam muy dox ak ay tànk di jànkuwante ay coono yu métti di dugg ci réew ak réew génn ci réew ak réew dem ba yàgg Égypte nag bi mu yàggee dal di wàcc nag topp mbedd yi di dox di laaj nit ñi kum dajee rek dal di koy laaj ndax xam nga histoire góor gi nga xam ne dafay jaay koko ci mbéjum kanam kum laaj rek nga ne ko xamuma ba mu mujjee dajee ak benn xale nag benn xale bu góor xale ba dal di koy tegtal benn góor gu mag goo xam ne dundam yépp mi ngi ko dépassé ci tukki ci diggante réew ak réew ci noonu la Souleymane dal di demee ca góor ga nag ba mu yeggee nag dal di koy laaj góor ga ndax xam na histoire góor gi nga xam ne dafay jaay koko ci mbéjam kanam waaye nag góor ga dal di koy tontu borom histoire bii de mos naa koy gis nag diir bu yàgg waaye nag maa ngi ko gisoon Irak ci noonu nag Souleymane dal di gën a yéemooti nag dal di jommi gannaaw bi mu déggee kàddu yu góor gi mu mujj naa ko nag yaakaaram yépp dal di tas mu commencé di wax ci xelam naan man lan laa war a def sax ay fan yu bëree ngi nii yoo xam ne yépp maa ngi ko dépassé ci tukki te léegi maa ngi soxlaxaat dépassé at ay yeneen fan yu gën a bëri ngir mën a yegg Irak waaye ci noonu muy xalaat ab diir rek la dal di dogu nag ne day continuer wayaasam ci noonu la dal di dajalee ay bagaasam rek dal di gàddaay nag génn Égypte ne day dem Irak ci noonu la génnee nag dal di dem ca géej ga dal di dugg nag ci benn gaal goo xam ne gaal gu mag la soobu ci géej gi dem ba yegg Irak bu mu yeggee nag mu dal di wàcc dugg ci biir dëkk bi commencé di laajte nit ñi di laajte ba àgg ci benn marché boo xam ne marché bu mag la mu gis benn góor goo xam ne mu nga taxaw ca marché ba ci ron benn mbaar moo xam ne mbaar mu yaatu la mu gis mu nga jël ay doomi koko yu bari ci kanamam mu taxaw ci gannaawam nag di ko xool di ko fuglu
mu gis benn waajoo xam ne mu ngi ñëw ba jege góor ga dal di yëkkati na ab doomu koko dal di koy jox waa ji bi mu ko joxee ba pare waa ji dal di tëgg mbéj nag jaaykatu koko bi ba pare dal di wëlbatiku nag dem yoonam. Souleymane taxaw rek di xool gis nit ñaa ngi ñëw rek ku ñëw rek booy ñëwee góor ga dal di lay jaay bi ab doomu koko rek nga dal di wëlbatiku dal di koy tëgg ab mbéj dal di wëlbatiku. ci noonu nag Souleymane dal di yéemu nag dal di jubale góor ga ba mu demee ba yàgg ci moom dal di koy nuyu góor ga dal di koy fay Souleymane dal di koy wax na ko man de dama bëgg a xam sa histoire lan mooy sa histoire. ci noonu rek góor ga dal di mer nag na ko yow lan mooy sa yoon sama histoire ba nga naan ma sa histoire laa bëgg a xam. waaye nag Souleymane dal di koy tontu na ko gis nga man de maa ngi bayakoo ci réew mu sori ñëw ba agsi fii ngir bëgg a xam sa histoire kese maa ngi lay yaakaar di la ñaan ngir yàlla nga xibaar ma sa histoire. ci noonu Souleymane dal di koy nettalil jaar-jaaram yépp fu mu jaar ba yegg si fii ak condition bi ko xaadi bi tegal ngir mu may ko doomam yépp. bi mu nettalee ba pare góor ga dal di koy tontu nag na ko sama histoire de mën naa la koy nettalil waaye nag man tam dama lay tegal ab condition te condition bi mooy nga indil ma histoire tëgg bi nga xam ne saa bu dóoree martoom ci kaw weñ yemee liggéeyee dafay wëlbatiku dal di daw ba génn palaasam dal di delsiwaat jëlaat marto bi dóoraat ko ci weñ yi may liggéeyee ba pare dal di wëlbatikuwaat. ci noonu rek Souleymane dal di mer nag na ko waa góor gi lan moo tax nga bëgg a yokk sama coono rek ndax man maa ngi jànkuwante ay coono yu métti coono yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ak jafe-jafe yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ba yegg si fii si yow nga bëgg a yokkaat sama coono. waaye góor ga dal di koy tontu na ko man daal lii mooy sama condition tegal naa la ko te nag maa ngi lay dël ne saa boo ma indilee histoire bii nga xam ne laaj naa la ko bu boobaa dinaa la nettali sama histoire. Souleymane dal di mer nag dal di mujj nag taxaw ci pegg place waaje di xalaat ab diir di xalaat ba si kanam mu ne man daal il faut que ma déplacer fii dal di dem wëri histoire tëgg bii nga xam ne moom la góor gi sàkku si man. ci noonu la commencé nag di laaj nit ñi di dugg ci dëkk ak dëkk di laajte ba benn góor dal di koy tegtal nag place tëgg ba mu mujj dem ci pegg place ba dal di taxaw bu sori nag seen tëgg ba nag mu ngi taxaw ci palaasam dal di yëkkati martu ba sa kaw mu dal di koy dóor ci kaw weñ ga ba pare dal di wëlbati ko daw ba génn place ba dal di dellusiwaat ñaataat martu bi del dóoraat. mu xam ne nag kii mooy ki nga xam ne moom la doon wër mu dal di dem ci moom nag dal di koy nuyu tëgg ba dal di koy fay bi ko tëgg bi fayee mu ne ko man de sa histoire moo ma fi indi moom laa bëgg nga nettalil ma ko te nag maa ngi lay yaakaar ngir yàlla bul ma bàyyi mukk ma sooy wala may génn fii te nettaliwoo ma sa histoire ndax kat jànkuwante naa ay coono yu métti yu bari ba yegg si yow. Souleymane daal di koy nettali fu mu jaar yépp ba yegg si moom bi ko tëgg bi dégloo ba mu pare tëgg ba daal di koy wax nag na ko bu soobee yàlla dinaa la nettalil sama histoire waaye nag ci ab condition te condition bi mooy nga indil ma histoire góor gi nga xam ne dafay ndëbbu ay xeeri wurus yàquut ba mu nekk sunguf mu daal di koy wisaare nag kem ni ñuy wisaare suuf. ci noonu nag Souleymane daal di gën a jommi nag gën a mer ci condition bii nga xam ne góor gi tegal na ko mu daal di wax góor gi na ko waaye yéen lan mooy doytalu histoire yi nga xam ne moom ngeen may tegal condition rek ak histoire bi fan laa koy jëlee. waaye nag tëgg ba daal di koy tontu na ko ni nga def ba gis ma soo ko defee da nga gis borom histoire bi demal rek nga gëstu ko ndax kat moom histoire am moo gën a yéemi foofu sama histoire soo ma ko indilee rek dinaa la nettalil sama histoire. ci noonu nag xale bi daal di génn nag bàyyi ko ca tëgg ba commencé di wax ci xelam nag naan lii yëpp maa ko teg sama bopp man maa ngi woon ci jàmm mbiri àdduna dara ittiluwut ma si woon te xoolal léegi rek coono yi may daj di baagante diggante réew ak réew ngir benn xale bu jigéen te ku ma dem rek mu tegal ma ab condition boo xam ne xaw ma fan laa koy matale man lii sax dama yaakaar ne su ma ko toppee danaa alku ci àll bi wala ma dee ci àll bi te li ma doon sàkku dama si jot man daal bàyyil ma dellu ca dëkk ba rek su ma demee wax sama yaay mu labatal ma xale bu jigéen bi nga xam ne moom la doon wax ne doom la ci kenn ci suñuy dëkkandoor yi ndax ma mën a noppalu ci doomu xaadim mën a noppalu itam ci coono bii nga xam ne maa ngi koy jànkuwante di voyage si diggante dëkk ak dëkk. waaye nag mu dal di xalaat ab diir mu dal di rëbb seetaane ne man daal gannaaw jànkuwante nag ay coono ba yegg si fii waratumaay arrière waratumaay dellu gannaaw bàyyil rek ma continuer sama yoon mën naa am balaa yàgg càkkutéew gi nga xam ne moo ma tax a jóg dinaa si jot ndax kat léegi su ma delloo ca dëkk ba te li ma taxoon a jóg indiwu ma ko nit ñi danañ wax ne Souleymane mii kat diir bu yàgg ba léegi mu ngi ci àll bi di wëreelu te indaalewul dara loolu daal ak gàcc la. ci noonu la daal di takkee ay bagaasam rek dal di laxasaat nag topp àll bi nag di dugg dëkk ak dëkk léeg-léeg mu jël gaal dal di dugg ci géej gi di romb dëkk ak dëkk di laaj nit ñi di laaj dem ba yegg ci dëkk boo xam ne dëkk bu sori bu yéeme te moo di Inde mu commencé nag di wëndeelu ca mbedd ya di laajte
ba yegg ci benn marché boo xam ne marché bu mag la bu nekkoon ca Inde marché boo xam ne dañ fay jaaye or ak wurus mu gis benn commerçant boo xam ne mu ngi taxaw ci ron mbaar moo xam ne mbaar mu yaatu la mu gis ñaari góor dal di ñëw taxaw ci kanamam di waxaale bañ juboo mu gis waaja dal di génne nag ak ngise goo xam ne mu ngi ci def xaalis ba pare dal di koy jox commerçant bi dal di digle ñu indil ko gënn ak kur dañ ko indilee gënn gi ak kur gi mu dal di jël ay xeer wurus dal di koy dugal ci biir gënn gi jël kur ga dal di koy dëbb ba mokk rub mu dal di koy wisaare ci suuf si na ba mujj nekk ab poussière ci noonu góor gu doon jënd dal di yéemu nag na ko waaye lan ngay def nii mooy lan commerçant bi dal di koy tontu na ko lii sama alal la maa ko moom lu ma neex ma def su ma neexee lakk ko su ma neexee taal loolu yëpp Souleymane ngi taxaw di fooglu commerçant bi di ko xoolaan waaye ci noonu rek mu daal di wax ci xelam ne góor gii nag moom laa doon gëstu moo nekk nii ci noonu mu daal di taxaw fa mu taxaw di xaar góor ga di xaar ba góor ga wàcc nag ci njaay mi mu doon jaay dal di tëj palaasam ba pare nag dal di dox jëm ci këram Souleymane dal di koy topp ngir bëgg a xam nag kër góor gi fan la nekk mu topp ko ba góor gi dal di dugg ci benn palais boo xam ne palais bu yaatu bu rafet te taaru nga xam ne ay buntam ak ay kenoom yépp ñu ngi ko liggéeyee or Souleymane dal di yéemu nag ngir taaru bi nga xam ne moo nekk ca palais ba ndax mostu gis kër goo xam ne taaroo na noonu ci ab dundam gannaaw bi góor gi duggee ca biir palais ba Souleymane dal di ñëw dal di fëgg bunt ba nag xale bu jigéen bu rafet dal di koy ubbil bunt ba mu dal di koy laaj nag na ko yow la kan mu ne ko man dégg nag yàlla laa ci noonu nag xale bu jigéen bi dal di koy dugal ci salle bi nga xam ne moom lañuy dalal gan ñi dal di koy tegal lekk nag ak naan ba pare nag dal di oo commerçant bi dal di ñëw toog nag ak Souleymane nayu ko ba pare Souleymane dal di koy fay mu ne ko lan moo doon sa tànk ci noonu nag Souleymane dal di koy nettalil histoire am fu mu jaar ba yegg si moom ak histoire am bi ko tax a ñëw mu ne ko man daal sa histoire moo ma indi fii moom laa bëgg a xam te maa ngi lay yaakaar nag di la ñaan ngir yàlla bu ma bàyyi mukk may dellu ak loxoy kese ndax kat jànkuwante naa ak coono bu tar bu métti ba yegg si yow te coono bu métti bii nga xam ne jànkuwante naa ak moom wartu dem mukk ci neen ci noonu nag góor ga daal di koy reetaan na ko bul jaaxle bul tiit duma la bàyyi mukk ngay dem ak loxoy kese bu soobee yàlla dinaa la nettali sama histoire ba mu mat sëkk waaye nag lan mooy histoire góor gi nga xam ne mooy commerçant bi histoire bu yéeme la te bëri ay njàngat bëri ay njëriñ boo xam ne kenn warut koo rate soo ko bëgg a xam aboneel ci chaîne bi te bës cloche notification bi te xaar ñi ci deuxième partie bi da nga xam histoire commerçant bi te da nga xam itam histoire tëgg ba te da nga xam itam histoire góor gi nga xam ne mooy jaay koko ci mbéjum kanam da nga xam itam Souleymane fan lay mujj ndax dinañ ko may doomu xaad yi wala duñ ko may xaar ñi ci deuxième partie bi te bul fàtte like vidéo bi partage ko ak say xarit ndax njëriñ li gën a yaatu